الله الله لا إله إلا أعوذ بالله الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الهادي إلى صراطك المستقيم والصلاة والسلام على نبي الحادي وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbokki umma bi te mooy ummatul islamiya ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñun ñëpp mu boole ñi baxal ñi suñu mboole ñooy cëriñ ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci fiñ leen daan nuyoo waaye ci waxtu wi ñu leen daan nuyu ki leen di nuyu mooy seen soppe seen xarit Baye Dame Touré di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñu topp ci suñuy xadis moo xam ñu nekkee ci biir réew la ak ñu nekkee ci biir réew mi moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ ku ci nekk ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara ci weeru tedd wi di zahru ramadan mubaraka nekk weer wi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xéwal goo xam ne ñoom rekk la ko jagleel ngir seen mboole mi rëcc-rëcc yëpp ci at bi yàlla man koy effacé ci weer wi kon loolu dayoo xéwal la dayoo sant yàlla la waaye nag dayoo ndokkelante la ndax weer la woo xam ne itam promotion la promotion nag tey masalan buñ ne orange am nañ promotion 500% ku jënd 2000 francs da nga am 10 000 francs bonus yow nag fekk piisu firi nga yor wala expresso promotion orange moom bokk la ci ndax amul piece of orange waaye boo xamee piece of orange am nga 1000 chance pour bokk ca waaye nga am piece of orange bi te du bokk ci promotion ba ndax amut lum jëndee crédit pour mën a bokk ci promotion ba wala am na lum jëndee crédit sax waaye gëmut promotion ba kon kooku du mën a jëriñu ci promotion bi loolu nag parabole la mooy ñi nga xam ne ay julit lañ gëm diina lislaam gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñoom am nañ piece orange comme am nañ piece orange nag suñ bëggee bokk ci promotion bi dañuy jënd crédit orange moo tax waaye dana wax ne moom julit la te du bokk ci kii fayee ko ci weeru koor li waral lool mooy dafa jëndut crédit mooy woorut weeru koor moo tax du mën a bokk ci promotion boobu kon nag promotion pour ñi jënd crédit la kon wooy jënd crédit mooy ñan mooy ñu gëm yàlla ak yonentoom di julli waxtu juróomi di xoor weeru koor di génn xasaka di xaj màkka di matal mboolem ponk lislaam juróomi ñooñu rek ñoo méngoo ak borom bi tabaraka wa taala ëllëg buñ dajak moom mu yóbbu leen ci kër soppem ga te mooy aljana yàlla nañ ci yàlla boole gannaaw bi loolu passé ñi ngi ziyaara ñi nga xam ne ñu ngi topp ci YouTube bi ci seeni commentaire ci seeni ñaan ci seen rafetlu émission bi nga xam ne ñu ngi koy def ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara ci jiital as-Sayyid Ibrahima Touré ñu gën koy xam ci imam alimul allama borom xam-xam bu mag a mag a mag ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara gannaaw loolu ñu ngi ziyaara Xomar Ba moom it ci ay commentaire am ànd ak ñun ci émission bi saa su ne soxna Aïssatou Touré moom it soxna Fatou Manka ak ki nga xam ne mooy Baba Ndiaye Omar Touré ak Omar Ndiaye Ibrahima Touré ak Ousseynou Touré ak Aliou Cissé ak ki nga xam ne mooy Seydi Keba Bayo
ak Mouhamadul Moustapha Touré ak soxna Anca Touré ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi jaar ci commentaire yi di rafetlu émission bi di ñëw rek ci xadis boo xam ne xam na mbokk mu fi laajoon ne ndax ki woor dajee ak waay joo xam ne tooñ na ko ndax mën naa jëflante ak moom ci ay kaddu wala ci jëf maanaam ci xulu ak moom wala ci xeex ak moom masalan nga woor dajee koo xam ne daa tooñ di la wut bëgg sa diggante ak moom ngeen jaxasoo ci ay kaddu wala ci xeex ndax loolu ki woor mën na ko wala déet kooku nag la ñuy wax ne xadis bi moo tax ñu indi ko tey ngir wax lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ki woor xadis bi nag ñu ngi ko solo ci Abi Hurayra ak Buxaari yu ñoom ñaar ñoo solo xadis bi ne ana nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal aziyaamu junnatun fala yarfusu wala yafsuqu wa inni mru'un zaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni mru'un shaa'imun inni imru'un shaa'imun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne asiyaamu koor junnatun pakk la pakk masalan défense ci aji woor ji ndax ki woor lekkut naanut bakkanam du tala mooy du tala jëf joo xam ne dafay wuute ak yàlla te bakkan boobu lañ bëgg moo ne ci koor ba tax duñ lekk duñu naan kon bakkan boobu gannaaw boo ko moo ne ba noppi roxu gi nga xam ne mooy dundal nit ki ci yàlla roxu googu dafay gën a tinkeeku ci topp yàlla moo tax mu ne aziyaamu koor junnatun pakk la yow aji woor joju woor falaa yarfasu boo wooree bul wax benn waxu mbuusuur toog si jotaay rek di wax loo xam ne dara neexu ci yàlla mu ne aji woor ji bu mu def loolu wala yafsuqu bu mu jëf joo xam ne jëfa faseq la mooy jëfu ko gën a topp bu mu ko def na jëf joo xam ne rek yàlla gërëm na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko mu ne nag yow mi woor noonu wa in nimruun boo dajee ak jëmm joo xam ne masalan nga dajee waa joo xam ne dalay wut ci histoire zaatamuhu mu saaga la daje yow rek saaga la xam nga ne kooku mu ngi lay wut aw qaatalahu wala mu bëgg xeex ak yow benn mu saaga la wala mu bëgg xeex ak yow ki la saaga nag mooy ki bëgg xeex ak yow mu ne yow aji woor ji fal yaqul na nga wax nga ne ko inni naka man imri'un ascam laa soo xam ne saa imun dama xoor inni naka man imri'un ascam laa soo xam ne saa imun dama woor kon dégg li mu wax mu ne yow mi woor da jekku la saaga wala ku bëgg xeex ak yow bëgg lay indi histoire ngel ba ko topp ci jëfam jooju moom bu mu la tax a wax waxi fasiq wala mu jëf la ko wala mu tax lay xeex déedéet tontu ko rek na ko man jaamab yàlla laa boo xam ne dama woor kon ki moomoon laaj bi tontu baa ngi noonu alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko tontul kon moo tax nga dégg ñu ne weeru koor dañuy tëj buntu safara yi tijji buntu aljana yi tënk saytaane kem ni nga xam ne noonu lañ ko fi jàngale woon saytaane boobu ñuy tënk nag du benn saytaane bu dul bakkan bi
tënk bi ñu ko koy tënkee mooy lan mooy weeru koor bi ñu ko jox tere ko lekk tere ko naan tënk nañ ko kon képp ku woor na nga góorgóorlu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax bu la nit wax loo lu ñaaw wala mu jëf loolu lu ñaaw di déet na xamal rek ne jaamu yàlla nga boo xam ne yàlla moo la sant mission nga nekk ci mission ku nekk ci mission nag doo gestoo doo xuloo doo xeex waaye li ngay def rek mooy matal sa mission kon xadis baa ngi noonu ñu ngi tekkandek foofu suñu baaraam di leen jox dig daje ëllëg incha allah ku ci am laaj ñu ngi lay xaar ci commentaire yi ku ci am looy rafetlu wala benn kàddu booy joxe ci émission bi rek ñu ngi lay xaar ci commentaire yi lum laaj danañ ci taxaw incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh